أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV fàttali leen rek canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm ci lugatul arabia insha allahu rabbi bu fekkente ne tamit c'est la première fois ngay tomber suñu vidéo fekkente ne lu ñuy partager fii neex na la ñu lay ñaan nga abonné wu nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi insha allahu rabbi nga mun see jot tey nag suñu leçon mooy dañuy eggali suñu exercice bi ni passé suñu exercice bi passé mooy tamrin suñu tamrinu rabi ñu ngi woon ci asir ila al asmaa al aatiya bi ismi al isharati munasibin lil ba'id zalika tilka ulaika suñu leçon bi passé jeexaluñu ko woon ñu ngi woon exercice bi passé dañoo waxoon nañu dugal fii ismu ishara lil ba'id mooy ismu ishara lil ba'id mooy lu sori booy junj loo xamante ne lu sori la jàng nañ ci ginnaaw suñu leçon yi mooy ismu ishara lil ba'id nga fay dugal mooy zalika tilka wala ulaika zalika lu fekkente ne c'est masculin dafa góore mu nekk masculin singulier zalika nga fay dugal fekkente ne lu sori la fekkente ne lu sori la lu ngay junj dafa sori te mu nekk lu góore mooy masculin singulier foofu zalika nga fay dugal nee nañ tamit fekkente ne lu ngay junj dafa jigéene mooy féminin singulier fekkente ne dafa jigéene nag te mu nekk benn foofu tamit nee nañ ne ismu ishara lil ba'id tilka nga fay dugal waaw nga ne tilka sayyaratun wala tilka imraatun bu fekkente ne zalika la nga ne zalika kitaabun fekkente ne muzakkar la wala muzakkar nga ne zalika kitaabun léegi nag bu fekkente ne nag yow lu ngay junj dafa bëri léegi lu fekkente ne lu ngay junj dafa bëri soit mu nekk jamul muannas wala jamul muzakkar mooy mu nekk pluriel boo xamante ne ay góor la wala pluriel loo xamante ne dafa jigéene mais dafa bëri foofu ulaika ngay utiliser soit mu nekk mbooloo jigéen wala mu nekk mbooloo góor foofu ulaika nga fay dugal ulaika ngay dugal foofu bu nekkee pluriel soit mu nekk mu jigéen wala mu góore ginnaaw rek pluriel la ay góor yu bari la wala ay jigéen yu bari la foofu ulaika nga fay dugal nga ne ulaika rijal wala aw ulaika niswat wala aw ulaika banat waaw ala kulli xaal léegi loolu la ñu waxoon nañ ko dugal ci place yi nii vide léegi ñu dugal ko ci yii léegi tey nag fii lañ yemoon mooy ci sarirun fii lañ dugaloon ñu ne haza zalika sariru zalika tabibun tilka nujumun tilka darajatun ulaika tullabun tilka bintun tilka darajatun zalika najmun ulaika banat ak zalika sarir tey nag suñu leçon tey nag moom la ñuy eggali ba léegi fii dane suñu fukkeelu exemple bi mooy dixième exemple bi muy fii mu ne sururun mooy ay lal yu bari mooy sururun bu fekkente ne benn lal la gis nga danaan sarirun léegi nag sururun boo xoolee kalima sururun jamu la mooy pluriel la mais amul xel li ghayril aqili la léegi ban ismu ishara lil ba'id moo ci war a dugg zalika wala tilka wala ulaika ban ismu ishara moo ci war a dugg léegi ma compter 3 ñu xool ndax di ngeen ko jëli wala di ngeen ko jëli après ñu indi réponse bi 1 2 3 yaakaar naa ne war ngeen xam réponse bi xam nga sururun jamu la
te jamu bi nekkul lu am xel li gayril aqili la kon tilka nga fay dugal nga ne tilka sururun tilka sururun yaakaar naa ne comprendre ngeen ko fii tamit noonu la fii mu ne nanga fi dugal zalika wala tilka wala ulaayka ban moo si ànd fii dane mudarrisaatun mooy ay jàngalekat yu jigéen yu bari benn jàngalekat bu jigéen la ñuy wax mudarrisatun mais nag bu fekkente ne ay jàngalekat yu bari la te mu nekk yu jigéen foofu danga naan mudarrisaatun ngay wax léegi ban ismu ishaara lil ba'id moom moo war a dugg fii zalika moo fi war a dugg wala tilka wala ulaika léegi ñu xoolaat ma compté waat 5 wala 3 mu xool ndax di ngeen ko war ngeen kaa xalaat réponse bi 1 2 3 4 et 5 yaakaar naa ne war ngeen a xam réponse bi parce que boo xoolee kalima mudarrisaat lii mbooloo jigéen la dafa am xel lu am xel la kon bu fekkente ne lu am xel la mu nekk pluriel féminin pluriel nee nañ ulaayika nga fay dugal kon ulaayika moom moo fi war a dugg nga ne ulaayika mudarrisaatun ismu ishaara lil ba'id ulaayika nga fay dugal nga ne ulaayika mudarrisaatun yaakaar naa ne war ngeen kaa comprendre ulaayika mudarrisaatun voilà fii tamit mu ne masjidun mooy benn jàkk benn jàkk la ñuy wax masjidun léegi kalima masjidun bi ban ismu ishaara lil ba'id moo si war a dugg zalika moo si war a dugg wala tilka wala ulaika boo xoolee kalima bi mufrad li gayril aqili la mufrad li gayril aqil mooy loo xamante ne lenn la te amul xel te jàng nañ ci ginnaaw bu fekkente ne yow lu ngay junj soit mu nekk lu jeg wala lu sori bu fekkente ne yow lu ngay junj lu góore la amul xel bu fekkente ne ismu ishaara lil ba'id dafa sori foofu ismu ishaara zalika nga idde nga ne zalika masjidun kon zalika moo war a dugg fii nga ne zalika masjidun parce que masjid muzakkar la kalima bi muzakkar la masculin la kon nga ne zalika masjidun yaakaar naa ne comprendre ngeen fii mu ne dajaajatun mooy ginaar dajaajatun mooy ginaar benn ginaar mooy dajaajatun léegi ban kalima ismu ishaara moom moo war a dugg fii lil ba'id zalika moom moo war a dugg fii nga ne zalika dajaajatun aw tilka dajaajatun aw ulaika dajaajatun yaakaar naa ne war ngeen xam réponse bi kon boo xoolee kalima dajaajatun li gayril aqili la li amul xel te mufrad muannas la kon ismu ishaara tilka nga war a dugal fii nga ne tilka dajaajatun tilka dajaajatun kon tilka moo war a dugg fii moo fi war a dugg fii mu ne xaajun mooy benn ujaaj la ñuy wax xaajun kenn léegi ban kalima moo fi war a dugg ban ismu ishaara munaasib lil ba'id moo fi war a dugg zalika wala tilka wala ulaika yaakaar ne war ngeen a xam réponse bi war ngeen a xam réponse bi boo xoolee kalima xaaj benn la te muzakkar la tamit muzakkar la mufrad muzakkar mooy masculin singulier la te lu am xel la kon fii kalima zalika nga fiy dugal zalika nga ne zalika xaajun nga ne zalika xaajun kon ismu ishaara lil ba'id zalika lil muzakkar nga fiy dugal nga ne zalika xaajun boo xoolee bii tamit mu ne sayaaratun mooy ay oto yu bari mooy ay oto yu bari léegi ban ismu ishaara moo fi war a dugg lil ba'id zalika wala tilka wala ulaika léegi yaay xool ban ismu ishaara moom moo si war a ànd zalika nga moo fi war a dugg wala tilka wala ulaika yaakaar naa war ngeen a xam réponse bi parce que boo xoolee kalima sayaaraat
jam mu annas la te lii amul xel sayyaaraat boo xoolee amul xel nekkul lu am xel lu ngay junj fii ak lii amul xel te jàng nañ si ginnaaw fekkente ne yow lu ngay junj nekk na lu amul xel fekkente ne ismu ishaara lil ba'id foofu tilka ngay utiliser nga ne tilka sayyaaraatun tilka sayyaaraat kon kalima tilka ismu ishaara lil ba'id tilka ngay dugal fii nga ne tilka sayyaaraat bu fekkonte ne tamit sayyaaratu mufradu la woon mu ne sayyaaratun foofu tamit tilka ngay dugal nga ne tilka sayyaaratun bu nekkee jamu tamit tilka sayyaaraat ngay wax parce que sayyaaraat li ghayril aqil la amul xel bu fekkente ne lu am xel la jàng nañ si ginnaaw ulaa'ika nga fay dugal voilà mais lii oto amul xel kon tilka sayyaaraatun ngay wax fii tamit noonu la mu ne la fii mudarrisatun mooy jàngalekat bu jigéen benn jàngalekat bu jigéen la ñuy wax mudarrisatun boo xoolee kalima mudarrisatun bi am na xel te kenn la kon c'est féminin singulier la te jàng nañ si ginnaaw fekkente ne kalima bi muannas mufradatun muannas la bu fekkente ne ismu ishaara lil ba'id nga fay utiliser foofu tamit tilka la da nga naan tilka mudarrisatun kon tilka moo fi war a dugg ngeen bàyyi si xel fii nag mu ne xujjaajun mooy ay ujjaaj yu bari xam nga fii sànq dañ ne xaajjun mooy benn ujjaaj mais nag bu fekkente ne ay ujjaaj yu bari la danga naan xujjaajun ngay wax xujjaajun bu fekkente ne ay ujjaaj yu bari la kon xujjaaj ngay wax ngeen bàyyi si xel léegi ban kalima ismu ishaara lil ba'id moom moo si war a dugg moo ànd ak moom zalika moo si war a dugg wala tilka wala ulaika boo xoolee kalima xujjaaj boobu jam'u la mooy pluriel la te pluriel bi am na xel lu am xel la te jàng nañ si ginnaaw fekkente ne yow lu ngay junj lu am xel la te mu bari ulaika ismu ishaara lil ba'id ulaika nga fay dugal fekkente ne ismu ishaara lil ba'id te mu nekk jamu kon ulaika nga fay dugal nga ne ulaika xujjaajun bu fekkente ne ismu ishaara lil qarib la da nga naan haa'ulaa'i xujjaajun bu fekkente ne lu ngay junj dafa jege da nga naan haa'ulaa'i xujjaajun mais nag bu fekkente ne yow lu ngay junj dafa sori kon ulaa'ika ngay dugal nga naan ulaa'ika xujjaajun ngeen bàyyi ci xel yaakaar naa ne comprendre ngeen ko bu baax léegi fii mu defal la fi résumé gis nga fii nee na asmaa'ul ishaarati lil qarib al aqil fii dane la ismu ishaara lil qarib mooy sooy junj lu jege booy junj loo xamante ne lu jege la te mu am xel lii ngay wax booy junj lu jege te mu am xel da nga naan haza taalibun benn étudiant mooy haza taalibun kii étudiant la bu fekkente ne étudiant yu bari la nga naan haulaai tullaabun ngay wax haza taalibun mooy benn étudiant bi su fekkente ne étudiant yu bari lañ da nga ne haulaai tullaabun lii ismu ishaara lil qarib la fekkente ne lu ngay junj dafa jege fekkente ne lu ngay junj dafa jege fekkente ne benn la da nga naan haza taalibun waaw fekkente ne lu bari la da nga naan haulaai tullaabun léegi nag bu fekkente ne lu ngay junj dafa jigéene mooy féminin dafa jigéene te mu jege foofu da nga naan hazihi taalibatun mooy kii benn étudiante la étudiante mooy hazihi taalibatun mooy étudiante mooy kenn ku jigéen da nga naan hazihi taalibatun bu fekkente ne ay étudiante yu jigéen yu bari lañ da nga naan haulaai taalibatun kon fii boo fi taxawee seetlu si ñaari ismu ishaara lil qarib bi bu fekkente ne muzakkar la mooy masculin te mu jege da nga naan haza bu fekkente ne dafa jigéene da nga naan hazihi mais nag ñoom ñoo bokk pluriel fekkente ne ay étudiante yu bari lañ wala étudiant yu góor yu bari ñoom ñoo bokk ismu ishaara lil qarib da nga naan haulaai tullaabun ak wala haulaai taalibaatun ñoom ñoo ko bokk ñoom ñoo bokk haulaai bi fekkente ne pluriel la soit mu nekk lu jigéen wala mu góore foofu haulaai nga fay dugal nga ne haulaai tullaabun ñi ay étudiants yu góor lañ fii nga ne haulaai taalibaatun ñi ay étudiante yu jigéen lañ kon ñoom ñoo bokk jamu bi
pluriel bi ñoom ñoo ko bokk haulaay la mais nag bokkuñu mufrad mooy singulier bi fekkente ne kenn ku góor da nga naan haza bu fekkente ne kenn ku jigéen da nga naan hazihi mais nag fekkente ne ay góor yu bëri lañ wala ay jigéen yu bëri lañ foofu ñoom ñoo bokk ismu ishaara bi da nga naan haulaay lii bu fekkente ne lu jege la léegi nag bu fekkente ne lu sori la te mu am xel foofu da nga naan zalika taalibun ngay wax zalika taalibun fekkente ne lu ngay junj dafa sori te mu am xel da nga naan zalika taalibun ke benn étudiant la fekkente ne ku jigéen la da nga naan tilka taalibatun mooy benn étudiante bu sori boo koy junj da nga naan tilka taalibatun léegi nag bu fekkente ne ay étudiants yu bëri lañ wala étudiante yu jigéen yu bëri foofu fekkente ne dañoo sori ulaika ngay dugal da nga naan ulaika tullaabun mooy ay étudiants yu góor yu bëri da ngay wax ulaika tullaabun bu fekkente ne ay étudiante yu jigéen yu bëri lañ da nga naan ulaika taalibatun fii tamit ñoom ñoo bokk jamu bi boo xoolee jamu lil muzakkar mufrad muzakkar tullaabun ulaika la muannas mufrad jamu taalibatun kon ñoom ñoo bokk jamu bi fii comme haulaay gis nga bu fekkente ne dañoo sori tamit booy junj lu sori bu fekkente ne jamu la mooy pluriel soit mu nekk mbooloo jigéen wala mbooloo góor foofu tamit ulaayika ngay dugal nga ne ulaayika tullaabun wala ulaayika taalibaatun nga bàyyi si xel mais nag bu fekkente ne nag kenn la da nga naan zalika taalibun fekkente ne kenn lu ngay junj dafa sori te mu nekk kenn da nga naan zalika taalibun fekkente ne dafa jigéene te mu sori nga koy junj da nga naan tilka taalibatun ngeen bàyyi si xel lii nag ulaayika boo ko utiliser da nga ko utiliser kon si loo xamante ne lu am xel loo xamante ne soit mu nekk masculin pluriel wala féminin pluriel foofu nga utiliser ulaayika wala nga utiliser haulaay waaw li aaqili la lu am xel léegi nag mu ne la fii asmaul isharat lil qarib waaye li gayri al aaqili asmaul isharat lil baid li gayri al aaqili fii dalay wax ne booy junj loo xamante ne lu amul xel sànq fii ñaari partie yi sooy junj lu am xel moom lañ doon jàng fii moom lañ doon def joxe fii exemple mais fii nag sooy junj loo xamante ne lu amul xel booy junj loo xamante ne lu amul xel bu fekkente ne gis nga fii mu ne haza baytun lii ab néeg la benn kër la ñuy wax haza baytun benn kër mooy haza baytun léegi bu fekkente ne boo seetloo kalima baytun bi lii amul xel kër amul xel moo tax mu ne haza baytun gis nga pluriel bi tamit boo ko indi da nga naan hazihi buyutun bul wax haulaay de déedéet bul wax haulaay booy junj loo xamante ne lu amul xel te mu nekk lenn te mu góori da nga naan haza baytun bu nekk masculin singulier da nga naan haza baytun bu fekkente ne pluriel masculin pluriel da nga naan hazihi buyutun ay kër yu bëri da nga naan hazihi buyutun bul wax haulaay wala ulaayika déedéet haulaay wala ulaayika foofu boo ko utiliser da nga ko utiliser lil aaqili mooy lu am xel mais bu fekkente ne yow lu ngay junj amul xel te mu jege te mu bëri da nga naan hazihi buyutun fekkente ne lu ngay junj dafa jege te mu am xel te amul xel te mu nekk benn da nga naan haza baytun mooy benn kër bu bëree nga ne hazihi buyutun ngeen bàyyi si xel léegi nag bu fekkente ne lu ngay junj tamit amul xel te mu nekk lu jigéene foofu da nga naan hazihi sayyaratun gis nga fii dane hazihi sayyaratun mooy benn oto hazihi sayyaratun mooy benn oto léegi bu fekkente ne lu ngay junj bu fekkente ne fii lu ngay junj nag dafa amul xel mu nekk ay oto yu bëri da nga naan hazihi sayyarat ngeen bàyyi si xel parce que fii ismu ishara lil qarib li gayri al aaqili la bu fekkente ne benn la da nga naan hazihi sayyaratun mooy benn oto léegi bu fekkente ne ay oto yu bëri la da nga naan hazihi sayyarat ba léegi hazihi nga utiliser bul wax haulaay wala ulaayika parce que jàng nañ si ginnaaw bu fekkente ne lu ngay junj lu am xel la pluriel bi haulaay la bu fekkente ne ismu ishara lil qarib fekkente ne ismu ishara lil baid pluriel bi ulaayika la soit mu nekk muannas wala muzakkar wala muannas mu nekk féminin wala masculin foofu ulaayika nga utiliser wala haulaay mais nag bu fekkente ne nag lu ngay junj amul xel mooy li gayril aqil lu ngay junj amul xel te mu nekk lu bëri mu pluriel foofu mufrad bi bu fekkente ne
féminin na féminin hazihi sayyaaratu ngay wax bu fekkente pluriel nga ne hazihi sayyaaraat comme noonu la léegi nag bu fekkente ne lu ngay junj dafa sori mooy asmaul isharati lil ba'id li ghayri al aqil bu fekkente ne lu ngay junj nag dafa sori par exemple nga ne zalika baytun mooy kër bële zalika baytun fekkente ne mufrad la zalika baytun ngay wax bu fekkente ne ay kër yu bëri la te ñu sori nga leen di junj da nga naan tilka buyutun ngay wax tilka buyutun ngeen bàyyi si xel léegi bu fekkente ne dafa féminin lu jigéen la da nga naan tilka sayyaratun benn oto mooy tilka sayyaratun te mu sori boo ko junj da nga naan tilka sayyaratun fekkente ne tamit ay oto yu bëri lañ te ñu sori boo leen di junj da ngay wax tilka sayyaratun wala tilka sayyaratun mooy benn oto tilka sayyarat mooy ay oto yu bëri ngeen bàyyi ci xel kon bu fekkente ne muzakkar la mooy su fekkee masculin la zalika baytun ngay wax bu fekkente ne pluriel bi nga ne tilka buyutun mais bu fekkente ne nag féminin la pluriel bi ak féminin bi mooy singulier bi lépp benn la tilka sayyaratun mooy benn oto tilka sayyarat mooy ay oto yu bëri lépp benn la yaakaar naa ne comprendre ngeen ko bu baax kon xam naa fi leen yamale tey suñu leçon bi insha allahu rabbi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu